ñëpp ñu ne président am na lu mu ko dig mais loolu supposition la rek mais depuis un certain temps dans le cercle restreint du président da nga ciy gis ay booyu Amadou Ba ñoo xam ne amuñu benn fonction officielle ci administration bëri na ci cercle intime président bi muy demee màkk gis nga leen keroog tamit bi président di dalal ñi fi indoon coupe du monde bi tamit ils étaient présents te ñooy maanaam les hommes de terrain du ministre Amadou Ba te ñun depuis un certain temps yaa ngi leen gis ñu jege président di ànd ak moom ci voyage officiel ci umra ak yooyu yëpp kon man dama gëm ni lu mu yàgg préparé man gëm naa ne keroog ba muy tabb Diouf Sarr tête de liste Dakar am na lu mu waxtaan ak Amadou Ba am na lu mu ko dig ba ay nitam commencé woon nañ jege président loolu benn la beneen bi soo xoolee Amadou Ba trajectoire am ak président Macky Sall fi mu jaar musul ñaaw Macky Sall a choisi ki mu gën a yaakaar ni ci ginnaawam parmi ci nitam yi ginnaawam du tàng bu ñëwee du ko trahir du ko def comme Aziz ak Gazouane yi ma xàllal la yoon bi nga toog ba pare yore yat bi di ma ko dóor Amadou Ba mii ku dal xelu président la tey bu ko utuwoon parce que jaar nañ fu nekk ci ay épreuve mais ñaawul il est resté loyal ku ne puus na ko APR bëgguñ la APR nanga mais saa yu génnee rek dalay war na moom il reste loyal au président Macky Sall il a beaucoup enduré maa ngi léegi kenn def benn publication di tooñ le président Idrissa Seck di bind na Amadou Ba a beaucoup enduré une très belle endurance def un clin d'œil à Idi ma ne ko wax jooju Idi da ko waxoon mais Amadou Ba moo ko moom il a enduré une belle endurance au sein de l'APR bokk ci premier soutien financier ci anam yu nekk ci président mais toog ñu di ko xeex à l'interne mu toog muñ ko li ñoom Macky Sall ak bon waaw il fait partie des premiers financiers bon bi muy nekk DG ci Abdoulaye Wade quoi waaw ah bon il soutenait le président ci suuf quoi waaw mais c'est grave ça ah bon c'est grave ou pas man loolu ça m'intéresse pas mais dama lay wax trajectoire il faisait partie des premiers soutiens du président c'est ça qu'on appelle la réelle politique waaw loo xam ne ci suuf nga koy def pour xool say mbir mais du poser problème de loyauté non rien à voir gisoo président pour dëggaloo président Macky Sall dafa ñëw former gouvernement rek nga gis ci Amadou Ba bokk na ci premier soutien bi moom ak yeneen xaaral ma ñëw moom ak yeneen nit waa mais loolu lu yàgg loolu du dara moom ak yeneen nit yu nekk biir douane parce que defe naa moom Abdoulaye Daouda doonu woon nangu mukk mu jiite ko quoi Abdoulaye Daouda Diallo léegi Abdoulaye Daouda lu yàgg mooy re budget bu ko fàtte Amadou Ba mii nekk impôt et domaine Matar Cissé continué Amadou Ba 2013 ñëw bi kan demee l'ancien ministre des finances xam nga Amadou Kane. Amadou Ba moo njëkk dugg Abdoulaye Daouda Diallo. non ministre portefeuille. déedéet. vérifié waatal histoire am. nang foofu da nga xawal kii. économie ak finance la yor. Matar Cissé yor budget ñuy wax ne dans le format de 2012 bi ma koy doog a falu. ku tudd Amadou Kane. nekk goro Amadou Matar Mbow. moom moo nekkoon ministre de l'économie et des finances. Abdoulaye Daouda yore budget. léegi en tant que ministre des budgets moom mooy gérer wala en même temps impôt et domaine Amadou Ba nekk fa DG Matar Cissé nekk douane léegi bi demee nag ba ay côté 2013 la Amadou Ba ñëw quoi. léegi après kan moo yoroon budget. après ku yoroon budget Matar Cissé ñëw na budget après. Matar Cissé ñëw budget après Amadou Ba ñëw finance. moo tax moo wax la ne la Amadou Ba bi muy dugg net. waaw moo tax may la bi ma ko doon falu amul poste mi ngi woon ci Amadou Ba ak Matar Cissé ñoo duggandoo. waaw. Amadou Ba ak Matar Cissé ñoo duggandoo waaw kii yore finance kii yore budget kii yore pourtant loolu laa wax sànq. seen dualité bi amoon douane ak fële feeñaat ci ñoom ñaar. ba ñu wax président na ko foog kenn jug pour dëkk bi flux. loolu dëgg la loolu waaw. parce que budget. ak douane. voilà ki nga fa teg ak kële dañu am problème. ñu jëlee fa Matar Cissé Amadou Ba resté. dualité ba ils étaient amis tous les deux sax avant ñu am dualité bi dañuy wax ne bi kii yoree douane. kii yoree impôt et domaine la dualité bi commencé. yàgg na ca direction yi la tàmbalee. te feeñaan na ci yu bëri. Matar Cissé bi révélation yu bëree Senelec am na ñu doon wax ne c'était le camp de Amadou Ba. ñoo doon jël seen revanche ci Matar Cissé. donc wax yi bëri na en tout cas ñoom ñaar. jaaroo wuñ taal trop. léegi su fekkee ni président Macky Sall tànn na Amadou Ba comme li ma la doon wax. tànn na ki mu jàpp ni xelam dana dal bu ko fi uutuwoon. beneen bi président recentrage maanaam dajalewaat na pouvoir bi ci cercle restreint kenn la def président assemblée. maam Amadou Diop du noonu. maam Amadou Diop Amadou Mame Diop ñuy wax ni mooy kan. le plus que frère de la première dame. Amadou Mame Diop. Amadou Mame Diop biir famille première dame la màggee moom ak Iba Faye ñoo daan ànd à ce qu'il paraît
musta génn kër googu dañuy wax ne le ministre l'autre frère Mansour Faye muy kilifaam donc dañuy wax ne presque maanaam ki gën a jege première dame moom la jox président assemblée fal premier ministre ki nga xam ne jàpp na ni moo ko gën a loyal ci ses premiers soutiens ak ses collaborateurs ñëpp génn nañ tirer sur lui ba mu des Amadou Ba presque am na Moussa Diakhaté ku nekk bi nga génnee attaque nga ko mais moom il est resté fidèle bi coow li bëree sax dafa dem fay interview ci télé wax 2 heures de temps pour leeral ni moom il reste loyal au président donc amaana président jël na tamit facteur boobu ngir moom tey bu ko fi doon baax li daal Abdou Aziz bu Mauritanie du ko daal. mais pourtant moom il a été décrit comme ku xaw a naw baal ci kàddu bi ku xaw a ragal tuuti. doon naan c'était quelqu'un qui peinait à point bu am solo. kon ma bàyyi la boobu. point boobu xamante mu am solo. kon bàyyi ma bàyyi la boobu loolu ñoo ko ci analyse bi. Amadou Ba kàddoom jiitu na ko fenn. dem na ci Pape Ngagne Ndiaye. mu ne lu mu junj mooy ba 2035. waaw moom tant que Macky nga soxla. waaw moom du laaj moom du laaj. léegi loolu tam moom da koy tënk ndax ëllëg bu Macky bëggee def 3e mandat. waaw mooy yi lay fidèle. loolu déclaration boobu mooy fidélité waaw kon. xam nga loolu duggaat na la ko. waaw xam nga loolu dugg na ci fidélité boobu noonu. mais léegi le problème qui se pose mooy président Macky Sall tey nan lay gérer fronde bi biir APR. loolu benn la parce que kii ñi ko apprécier biir APR moo ëpp ñi ko apprécier loolu benn la beneen bi mën na indil président ay opposants man gëm naa ni fii ak 19 heures man gëm naa yenn tur feeñ ci liste bi parce que man dama gëm ni keroog li xew assemblée louche na Sinan tafsir ko comportement Ahmed Aïdara man dama koy déplorer vraiment vraiment mais affaire Ahmed Aïdara bu saa yi pare moom après foog nga jox ma ci ma jox la ci ay xam nga li tax dernier tour de table waaw non boobu moom il faut ma xam nga li tax ma déplorer ko waaw man dama seetaan Ahmed 2A TV waaw mu ne li mën a jox président Macky Sall présidence assemblée mooy l'opposition am 2 candidats Ahmed mooy wax de mu ne ndax ñoom 80 et quelque biñ nekk ñi ëppale leen ñaar wala buñ defee ñaari bloc yeewi wàllu éliminer nañ seen chance mu ne mu gën a piirati bu yeewi amee 2 candidats mu ne beneen candidat bii génn il fera le jeu de Macky Sall mu ne ndax déjà yéen amoo leen bloc bi disloqué ngeen yéen ak wàllu yow nga tegaat beneen candidature biir yeewu mu ne kooku di tegaat beneen candidature bi ba tey ay kàddu Ahmed tey wax de mu ne déjà moom personne am rek la ñàkk na vote bi te ñàkk ñaari ñett yu ko votel mu ne kooku il fera le jeu de Macky Sall mais loolu la amee def keroog assemblée ma taftal la ci grand ma taftal la ci foofu boo pare en réalité Ahmed roule pour Macky maa ko wax waaw roule pour Macky te dama la koy démontrer waaw boo paree ma démontrer xaaral ma daaneel la foofu moo tax man ma gëm ne Ahmed actuellement nii je peux me tromper de mais moom ak président Gakou bokkatuñ biir Yewwi Askan loolu dafa leer bokkatul biir Malick Gakou mi bokkatul biir Yewwi Askan Wi te le temps est meilleur juge dina àtte te sax grand ma tof tafal la xoolal lu yàggul mu ne moom 2024 lay tëgmal de mais xoolal grand ma tof tafal ma kii te moom boo mettul sax mu dugg ci gouvernement Malick Gakou boobu Ahmed Aïdara Macky Sall lay liggéeyal te dinaa la ko firndeel ci analyse d'accord Macky Ahmed Aïdara Yewwi Askan bi intercoalition moom leer na ko ni comme constat bi waaye def moom bu defee candidature am du am dara léegi lan moo waral candidature Ahmed Aïdara ñaari élément d'analyse benn bi Malick Gakou la benn bi Ablaye Wade la président Ablaye Wade Malick Gakou ñëpp xam nañ ni c'est le plus grand frustré de Yewwi Askan bi parce que il s'attendait à jouer parce que moom ci membre fondateur yi la bokk il attendait à jouer un rôle très important malheureusement il n'a pas joué ce rôle donc boo xoolee ni muy demee nii Yewwi Askan bi ba pare def benn silence très bien c'est le plus grand très bien donc ni affaire yi demee nii xaw na koo naqari ba nga xam ni Sonko a ravi le leadership ak Khalifa Sall et cetera bu ngeen ko xoolee sax Sonko dafa déclarer candidature moom mu xëy soobu tamit déclarer candidature am or ñëpp xam nañ ni Ahmed Aïdara création Guédiawaye si la bokk Ahmed Aïdara création Malick Gakou la ci benn côté bi Malick Gakou moo nekkoon ci ginnaaw di ko jàppale ba mu nekk léegi nag Malick Gakou pour prendre sa revanche sur Yewwi Askan bi day xam ba Ahmed Aïdara pour maintenir kii bi étant entendu que Malick Gakou musul réeroo ak président Macky Sall parce que nit ñi sax doon nañu wax ci Yewwi Askan bi moom moo doon toobu gars yi donc moom musul réeroo kon donc attends liaison mais ma laaj xamul tax waaw jiitu réewu Pologne jóge na fi lu yàggul waaw or booy xool
Malick Gakou bokk na si homme politique yi nga xam te ni ñoom ñoo gën a maîtriser Pologne ci Sénégal. waaw or kenn impliqué wu ko si. waaw non c'est que moom foofu la jàngee. comprendre mais ku pek Pologne. waaw d'accord mais léegi ba beneen analyse donc Malick Gakou peut se dire que comme moom il est le plus grand frustré enfin il est frustré par rapport ak kii bi. donc moom mi ngi garder le lien avec président Macky Sall nan lay mën a emmerder gars yi mooy mu travailler à ce que Ahmed Aïdara maintient sa candidature première grille d'analyse. Deuxième grille d'analyse c'est par rapport ak Wade. Ahmed Aïdara a des relations inavouées avec le président Macky Sall. Comment ils disent encore Ablaye Wade. moom waxuma PDS de. mais Ablaye Wade. très bien fan yi passé yëpp. ci discours am da ngay dégg benn carte la Moussa am. muy Ablaye Wade. très bien léegi. voilà léegi et puis il a été même de l'UJTL. léegi waa PDS ñoom seen candidat c'était le monsieur Thiam am Mamadou Lamine Thiam. léegi au cas où Mamadou Lamine Thiam mënul dem pour waa PDS. nguur gi gagné ko moo leen gënal yeewi gagné ko. dès lors que ñoom mënuñu ko gagné na camp bi gagné mais dès lors que comme ñoom ils s'attendaient à ce que Barthélemy bàyyiwul léegi nag ñoom dañuy xam à travailler candidature Amérique comme ça ñoom ñëpp ñu pertandoo 10 pertandoo la steak. te boo xoolee keroog looloo am très bien te loolu moo tax ma ni la Ahmed Aïdara a trahi Ousmane Sonko et je le dis tout haut et tout fort. Il a trahi Ousmane Sonko. C'est maintenant à Ousmane Sonko d'en tirer toutes les conséquences nécessaires. te man jàpp naa ni jour yi di ñëw dana gën a leer parce que Ahmed Aïdara sax pourra aller beaucoup plus loin dans cette démarche yi parce que à l'éventualité un change Ousmane Sonko arriverait dans ce pouvoir-là il risquerait de perdre sa mairie la ville de Dakar par délégation spéciale peut-être que crainte loolu dana ko gën a mën a pousser pour mu gën mais dañ koy def délégation spéciale par exemple. c'est ban anam. waaw mais mën nañu taxal benn greffe. xam nga mais kon moo Ousmane Sonko la moo war a mën a tax ba ñu mën a. voilà non waaw li tax benn cheval de Troie la defoon. waaw non c'est que ñoom Ahmed lu mu doon tey Ousmane Sonko la c'est en grande partie. Ahmed ak Malick Gakou non attends Malick Gakou. Ahmed Aïdara ak Malick Gakou mënuñu déjjanti Aliou Sall Guédiawaye lu leer laa la wax. mu Guédiawaye laa bokk ak le grand parti à eux seuls. xam nga mënuñu daaneel Aliou Sall Guédiawaye dafa am doole. waaw trop sax. comprendre raison pour laquelle Khadija may ko. mënuñu gagné ténor APR yi fa nekk yëpp. Ahmed Aïdara ay laaj Diop ak ñoo ñëpp gars yi dañ leen. Ahmed Aïdara peut gagner Guédiawaye ak la complicité de Guédiawaye est-ce que ma jox la benn indicateur est-ce que Guédiawaye presque chef de quartier yu ci bëri ay tukulóor nañ. imam yu ci bëri foofu ay tukulóor nañ. pour expliquer leen le gars comment il était puissant là-bas su mënee nekk maire c'est grâce à Sonko. kon donc léegi Sonko moo ko def maire moom mu wëlbatiku trahir Sonko. mais léegi nag loolu du point de vue politique. da ci am Ablaye Wade bu mu ñëwee fii ville de Dakar gis ngeen lu mu def délégation spéciale la ko def alternance bi ñu doog a ñëw 2000 tak da ko def délégation spéciale. indi fa donc dina am ay instruments légaux juridiques yoo xam ni tey jii président de la République mooy li Macky di def. dana am loo fàttali Siré. léegi xoolal bàyyi ma def si Paasan après mu soog a. xaaral ma tënk benn affaire ci raisonnement Siré après su ma demee Paasan si yow laay ñëw. mooy ci candidature opposition bi. man gëm naa ne bu yeewi porté woon candidature Mamadou Lamine Thiam. bàyyi bu baat Ahmed ne serait pas candidat. waaw maanaam bu yeewi porté woon candidature wàllu bi Ahmed du samp ndëndëm. mais parce que boobu yëg na ni conférence des leaders danañ porté bu Karim Wade bi danañ porté bu Barthélémy Dias bi. te ça n'arrange pas wàllu pourquoi wàllu bi yeewi boycotté rek ñoom ñu ne voté wuñ ñoom it dañuy soutenir yeewi. parce que bëggutuñu. solidarité si opposition bi non solidarité c'est-à-dire wàllu. xam na ni du jot ci perchoir bi mais bëggul yeewi jot ko donc nu mën a créer condition rek pour bennoo jot ko rek day jël gisoo bi yeewi keroog doxali ni yeewi adopté yëpp wala du ko soutenir toog ci ay loxoom waaw parce que loolu la bëggoon parce que loo ci mënti xam Barthélémy wàllu fi mu toll nii seen mbir nekkatul seen diggante ak yeewi mais nu ñuy gisee benn porox ndollu ñoom ba mën a jot ci présidence en 2024 te am na ñuy wax ne bokk nañ ci li tax ñoom Mimi Touré dekkuñ ko tête de liste
ndax rapprochement ak waxtaan ni ngi am diggante Wallu ak Benno Bokk Yaakaar pour daaneel foofu man li may wax rek mooy Yewwi Askan bi ñoo war a xam seen cër xam ne coalition bu mag la boo xam ne ku ne fa bëgg bokk ku ne amul neexal seen règlement intérieur ku ko munta respecter nañ la sanctionné Ahmed Aïdara n'a pas respecté les chartes de Yewwi Askan bi il doit être sanctionné nit da ngay xam liñ la cërale Yewwi Askan bi dañu war a xam lan mooy seen cër projet la bu askan bi bëggal boppam porté ko ku ci dugg bëri na ñu falu ci Yewwi Askan bi 10 ans mënuñu woon falu fi ñu ne donc ñoom ñoo war a xam seen cër bu ñu ragal a jël ay mesures de sanction envers bépp trouble fait man loolu laa d'accord. ba pare grand damay tax xam sànq dama ne la dama koy démontrer. waaw théorème la quand en fait théorème la mais bii du Pythagore mais théorème Ahmed Aïdara la. Gakou travaille pour Macky Sall. Ahmed Aïdara travaille pour Gakou. donc Ahmed Aïdara travaille pour Macky Sall. mais grand li même chose waaw waaw théorème waaw. nga baal ma mais ma gëm ko dina xaw a jafe. am na ñuy waaw mais moom mooy analyse am na ñuy wax ne récemment enquête te am na ñuy wax ne récemment am na ku ma ci ñi ma la doon wax ne la c'est des hommes de confiance du nouveau premier ministre Amadou Ba yu jege président Macky Sall am na ñuy wax ni gis nañ ñaari leader Yewwi këram biir màggalu Touba bi. non mais Adama Gaye gis naa am bind loolu mais après leeral na ne. du Gakou bokk ca. mais génnewu ci Ahmed Aïdara léegi démonstration pare. waaw kooku moom il faut que le président Ousmane Sonko en tire toutes les jël ay conséquences responsabilités et jël ay responsabilités quoi. d'accord Passam Seck lan ngay tëjee par rapport li nga fa wax yëpp ak gouvernement bu ñuy xaar à 18h xam naa ne bëgguma la laaj si Ahmed Aïdara ndaxte. non boobu tëb ko tëb ko ci boobu rek. bëggoo pare ci comme ça kon dama si Ahmed Aïdara après ñu ngi